waaw ba tey ñu ngi jël réaction yi rek fii ci kër coordinatrice Pastef Rochefort La Rochelle Ndeye Ly voilà ñu ngi ak Libaas le grand patriote waaw Libaas maa ngi lay nuyu. ñoo ngi ziar. delloo nañ la ziar. waaw noo gisee décision juge Sabassy Faye fële ca Ziguinchor mu réintégrer le président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi ginnaaw bu ñu ko génnee illégalement. man moom sama wax du bari dama ne yëf yi moom. du victoire peuple bi victoire justice bi la. justice boo xam ne ni dem nañu ba kenn amul xel ñaar nit ñi danañu àtte dëgg ci pour askan bi. te comme dañ ne la loi est rendue au nom du peuple. kon donc ñoom dañoo war a li ñuy àtte ko ci charte yi nga xam ne moom dëkk bi tëddee. léegi yëf yi moom dama naan rek ku yàgg ci teen bàgg dana la fa mos a fekk. comme nag ñun yor nañu justice boo xam ne am na ñoo am nañ seen dignité mais ñi am seen dignité ñëpp ñu ngi leen di jëm a toroxal. wala di xool ña nga xam ne ñoom def nañ loo xam ne xëy na ëllëg dinañ leen mën a am lu ñu leen toppee ñu jiital leen di leen defloo ak di leen rocciloo yoo xam ne ni amul bopp amul genn. xam nga daal ñun daal ñoo ngi toog di man daal du mën a yaakaar mais ñoo ngi gëm ni ñun ba tey Sonko dana dem candidat man moom mosuma cee dindi. mais ñoom wax nañ ne dañuy def appel de est-ce que appel bi am nga ci yaakaar. man ak appel ak ñàkk appel a ci yem. xaw ma appel xaw ma duñu appel mais man suñu appel man gëmma yooyu. waaw man daal li ma gëm mooy. élection danañ ca dem te loolu laa gëm. ak nuñ ko mën a doxalee ak nuñ ko mën a defee. donte ñoom gëmuñu ne justice la. waaye man ñun gëm nañ ne ñun danañ dem élection. jërëjëf Libaas. waaw loolu daal laa xam ne man loolu laa ci sama xam-xam bu gàtt boobu. jaajëf rafet na